Voilà, comme vous pouvez le constater sur les images, présentement nous sommes au niveau du croisement 22 des Parcelles Assainies. Ñu ngi fii ci wetu Auchan bi daanaka situation bi daal lañ fi mën a décrire daanaka li féetee suñu gauche jëm côté police parcelle yëpp mu ngi tàkk li féetee également suñu droite jëm Casba saxaar rek daanaka ngay gis avec l'intervention donc des forces de l'ordre, en l'occurrence la police nationale. On peut bien lire sur le véhicule de la police qu'il s'agit bien des éléments du commissariat de Parcelles Assainies. Gis ngeen noonu dégg ngeen léegi tir à gaz lacrymogène yi station baa ngi nii daanaka tey daal allée bi restreindre nañ lépp loo xam ne dem ak dikk la police kese ñoom ñoo nekk ci milieu bi donc di jéem a contrôler la situation mais oto dematul oto dikkatul loolu daal mën nañ ko noter comme information fi nga xam ne moo di allée bi jëm ba Casba. Voilà, situation bi moo fi am y a que des passants ñi ñaa ngi romb ñenn ñi am ay soxla xëy na ñi door a wàcc seen liggéey wala ñii di ñibbi seen kër sax donc ñoo nekk ci àll bi tombeek donc situation bi nga xam ne gis nañ ko fi tey lii yëpp nag mu tukkee rek ci li nga xam ne gisoon nañ ko ni kii ci àllarba ji soxaloon rek convocation bi nga xam ne jébbaloon nañ ko njiitu Pastef di la député Ousmane Sonko mu waroon a déféré ci convocation boobu ci yoon bi ñu jàpp ko yóbbu ko toppee ko li nga xam ne moo di trouble à l'ordre public depuis loolu nag bi mu amee ba léegi nag daanaka Ndakaaru Njaay ak li ko wër nekkuñu ci jàmm jeunes yaa ngi taal les principaux artères de la ville ngir rek dénoncer arrestation boobu nga xam ne jàpp nañ ne tegewul ci yoon ñun fiñ toll sax ñu ngi commencer sentir vraiment gaz lacrymogène yi ni muy safe suñu bët yi mu doon situation boo xam ne kenn rafetlu ko ndax ñu ni taskati xabaar yi ni mel bu amee Bamba dañuy sonn lool sax dañuy sonn lool mais mënuñu ko ñàkk bañ a def ndax nekkal fi askan bi rek bëgg leen informer juste et vrai wan leen situation bi nga xam ne ñu ngi koy dund à chaque fois bi ni mel amee mi ngi noonu daanaka artères yi yëpp la gaa yi baare pour rek bañ ñi ñi dem ak dikk te ku xam allée Casba fii xam ne donc benn trajet la boo xam ne am na affluence par rapport ak ñiy dem ak ñiy dikk ndax li ko dalee Cambérène Fadia jëm ba biir Géejawaay Pikine ñu ci bëri fii la ñuy jaar bu ñuy xëy ñeneen ñi fii duñ fiy gëj di jaar daanaka bés bu nekk ngir dox seen ay soxla donc mu doon trajet bu important boo xam ne buñ ko gàkkalee rek indi fi gàllankoor rek dinañ ko yëg askan bi dinañ ko yëg donc mu ngi nii situation bi lañ fi fekk ay weñ yu ñu dajalee ay pneu taal ko barrer route bi complètement ba kenn mënta dem kenn mënta dikk la police nag est présente sur les lieux
taxawaayam ngir rek remettre de l'ordre mais ñu ngi seen noonu ci suñu droite ay njàmbaarloo ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ñàkkanteeg policiers yi di sànnante ay xeer ñoom policiers yi ñuy riposter ak ay gaz ay tir à gaz lacrymogène yaa ngi seen noonu ci kanam ñu ngi koy ñàkkante ak policiers yi di sànnante Bamba del calculer sa bopp bi dina ci am solo vraiment dina am solo lool nga bàyyi xel ci sa kaaraange et li ñu mën a jàng ci lii mooy que rek ay jeunes la yoo xam ne détermination la ñu am ci li nga xam ne moom lañ nekk di doxee te boobu ba léegi rek yenn leader politique yi di ci tenir discours jàpp ne que c'est une résistance constitutionnelle jàpp ne li ñuy def nii constitution bi may na leen ko bu fekkee dañ leen di noot mais ak lu mën a doon rek faaw tamit ñu delloo ci xel yi xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar mun nga wax sa xalaat wax sa yëg-yëg te doo xaañ doo sànni kenn donc il faudrait rek ñu def attention bu baax par rapport ak jet de pierre yi nga xam ne mu ngi jóg vraiment mbiri doy na waar torop xale yaa ngi approché waat paraît-il que bi contestation bi tàmbalee ba léegi dans cet après-midi de ce 4 mars 2021 ñoom force de l'ordre yi réussiroon nañ leen ba repousser leen case ba mais daanaka ñu ngi gagné waat du terrain ces jeunes là di leen attaqué dellu ñu benn yoon gannaaw ci li ñuy def muy firnde li ma doon wax sànq rek ne liñ ci mën a jàng di détermination bi nga xam ne jeunes yi am nañ ko par rapport ak cause bi nga xam ne jàpp nañ ne jaadu na ñu dox ji mooy rek li nga xam ne mooy la résistance te sànq rek jeune bi ñu échangel di ñu firndeel ni lenn dong moo leen ci metti teg loxo bi ñu teg loxo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko 1-0 mi ngi noonu daanaka le terrain qui a été tout à l'heure dominé par les forces de l'ordre vient d'être récupéré par les manifestants maanaam ñoom ci wàllu boppam manifestants yi ñu ngi wane détermination à poursuivre donc le volte-face ñu ngi noonu ngeen di seen ci image yi ñi nga xam ne maintien de l'ordre moo leen fi indi sànq ba tey nag dàqoon nañ leen ba ñuy waaj a yegg case ba samp fa nag taxaw waaye boo gisaatee ci image rek gis ne manifestants yi avancé waat nañ ba récupérer waat doon la takk der yi taxawoon muy lu méttee nangu waaye moo am loolu moo am ci jóge fi nga xam ne moo di police parcelle jëm ba fi nga xam ne mooy case ba ale bi ci ale bu stratégique la par rapport à la circulation ndax woto yu bari fii la ñuy jaar
mu doon bus Dakar Dikk mu doon bus Aftu yi mu doon car rapide Ndiaga Ndiaye taxi scooter ak lu mën a doon fii la ñuy faral di jaar donc ngir permettre sénégalais yi ñu dox seeni soxla waaye boo xoolee ba xool li fi xew rek xam ne police ngi noonu yéegaat seen kaw police ngi noonu di dàqaat manifestant yi ngi noonu seen kawaat encore di leen yéeme na waay sa man de naroon nañ ma ñam léegi yéeme na trop wallaay li yéeme na c'est grave hein Bamba ban commentaire ngay def ci lii. Moussa lii nii gëj naa ko gis ay jamono yàgg na mais damay ragal nag pandémie bii ñu nekk nii ak crise bii mu am nii mu nekk 2 jours yoo xam tey ji Sénégal ñu empêché dem seen bërëb liggéeyukaay wala jox seen njaboot ñu lekk wala ñu naan tey jii noonu rek laa baal Moussa. métti na lool sànq gis naa ñu gaañ la Bamba sa tànk bi noo koy sentir. waaw métti na nag mais ça arrive des fois si liggéey bi la bokk quoi métti na dañ maa dóor dama di si sama kaw tànk bi nii sama pooj bi métti woon na lool mais dañ koy jàkkoonteel daal si liggéey di faral di am la daal. waaw ñu lay jaajëfal mu doon caméramanu Dakaractu ñi koy rappeler rek di Mouhamadou Bamba Niang donc doon un professionnel émérite si liggéey bi muy def il faut le reconnaître. yi ci mel ni da ciy sawar ngir rek dëgtal leen ay xibaar yu wóor te wér mu ngi noonu muy expliquer sànq ci xeer bi nga xam ne dóor nañ ko sànq ci tànkam bi mu bàyyi ko ci manifestant yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi jàmbaarloog takk der yi ngir rek imposer la résistance ni ko yenn way politique yi di waxee ndax jàpp nañ ne réew mi lañ toll fu ñu leen nekk di noote ñu jàpp ne nag ñoom droit la moo tax détermination la ñu gis ci ñoom waaw bañu ci dara di jàmbaarloog takk der yi sànq ba léegi nag xëccoo la ak takk der yi bu ñilee contrôler terrain bi ba benn moment da ngay gis manifestants yi jekki rek yéeg seen kaw daw ci seen kaw song leen ba ñilee mujjee reculer vice versa ku ci nekk noonu la koy jàppe sànq ba léegi muy lu doy waar loo xam ne jar na vraiment ñu ciy bàyyi xel ndax li ci gën mooy ci coin yi sax da ngay gis jeunes yi ñuy génn di sànni donc sànninte bi daal xeer fu nekk lay bàyyeekoo fu nekk la xeer di bàyyeekoo fu nekk la xeer di bàyyeekoo manifestant yaa ngoogu di ñëwaat doy na waar torop lii mooy situation bi nga xam ne moo prévaloir au niveau de la trajet qui mène à Casba. Présentement au niveau du croisement 22 des Parcelles Assainies situation bi daal ngeen fi mën a fekk mu doy waar lool vraiment doy waar lool ndax jeunes yi ñu ngi taal boobu ba léegi ale bi daanaka oto dematul oto dikkatul sama droite li ngeen di gis tàkk-tàkk ci ginnaaw nele juste ci wetu station Shell bi fii ci Parcelles gisoo manifestant yaa ngoogu di
Sonko yaa ngi koy dégg ci seen wax yi gis ngeen de manifestant yaa ngi noonu ñu ngi yooxu turu Sonko libéré Sonko nga mun a gën a dégg ci kàddu ya nga xam ne ñu ngi koy yëkkati mais ñu ngi avancé tamit ak seeni xeer di songu takk der yi ay laal na de waay yow waay ñam nañ ma de ay laa ilaha illallah waaw waaw mais sant yàlla dara jotuma on est juste au niveau du trajet qui mène vers Casba côté Parcelles Assainies bi donc au niveau juste de la station Shell dina koy gis également Auchan bi nekk à côté donc jeunes yaa ngi noonu ñu ngi avancé les manifestants gagnent du terrain ils gagnent du terrain moo waral consigne boobu ngay dégg léegi mu bàyyi ko ci les responsables des autorités donc de la police ñiy wax ne nañ foncer ci kaw manifestants yi c'est pour chercher à rétablir l'ordre mais bu yàggee dinañ leen delloo ba police Parcelles ndax ñu ngi avancer rek di ñëw vraiment des scènes inouïes dafa mel ni am na kuñ jàpp dafa mel ni am na kuñ teg loxo ñu ngi koy néewal doole mu ngi noonu dafa mel ni gars yi jàpp nañ ko mu ngi noonu ko yóbbu mu ngi noonu ñuy yóbbu ci image yi ngeen di gis kenn ci manifestant yi un des manifestants la mu ngi noonu ñu jàpp léegi dugal nañ ko ci oto bi
waaw mel na ni jàpp nañ kenn mu ngi noonu ngay seen ci oto bi habillé en t-shirt jaune sànq biñ koy arrêté rek voilà Bamba bàyyi ko mu sedd moom wane na jëlal na leen image yi mu ngi noonu ñuy waxal ci oto bi force de l'ordre yaa ngoogu di wax ak moom ci oto bi donc sol t-shirt bu jaune nga ni ngeen koy gisee noonu Bamba di leen wan ki nga xam ne moom la takk der yi téye pour wax ne leen ne ñoom it seen liggéey dong la ñuy def pour wax ne leen ne ñoom it seen liggéey dong la ñuy def waaw seen liggéey dong la ñuy def ci mbir yi ndax yombul it rétablir l'ordre mais gannaaw lépp il faut comprendre que nous sommes tous des citoyens sénégalais, que ça soit du côté des manifestants, que ça soit du côté des forces de l'ordre, avant tout, nous sommes tous des citoyens sénégalais. Et que ci ñaari côté yëpp la mettee également, vraiment, il faut le dire et être objectif. Moo tax il faudrait rek ñuy am état d'esprit vraiment de dépassement sur certaines choses ñi fare ci nguur gi am nañ obligation veiller à ce que les lois et règlements soient respectés waaye ñiy fare it ci kujje gi ñi nga xam ne bokk ñoog ñoom gis-gis tamit loolooy seen taxawaay ñu fexe rek ñoom it participer à ce que ñu bokk ci ñiy defar réew mi ci biir blessé moo nekk ci biir noonu jéem a déployer seen ay moyens sur le terrain ngir rek wàllu ñi nga xam ne ñu ngi ciy jëlee ay gaañu ndax du ñàkk souvent kuy romb yoonam new ci ñu gaañ ko donc il faut le dire ñoom ñoo fi nekk nag ngir wàllu ñooñu. li ma ko seetee moom mooy takk der yi fi nekk nii mënuñu jàmmaarloog population bi ma gis danoo bëri lool nii population bi ma gis nii danoo bëri quoi ñii fi nekk nii góob nañu leen mën a jàmmaarloog ñoom. moo waral na wax sànq rek. ne metti na torop ci tas ci ñi nga xam ne ñooy takk der yi ndax boobu ba tey ñu ngi xëccoog ñoom bu ñu leen dàqee benn moment da ngay gisaat ñu manifestants yi dàq leen ñoom ñu reculer mais ci li ma mën a comprendre rek Bamba mooy que takk der yi lenn rek la ñu bëgg xam naa mooy jëm leen maîtriser ba ñu bañ a jege nga xam ne mooy Auchan bi bés ba lay doon loolu daal bokk na ci li tax xam naa tenir l'ordre fexe rek ba manifestant yi ba na jotee ci li nga xam ne mooy station Shell bi nekk mi ngi noonu boo xoolee ñi ñaa ngi ragal vraiment la situation s'empire
ndax ñoom ñu ngi ñëw ak seen ay ngàndaay seen ay xeer di songu policiers yi daanaka jot nañ sax léegi ci station bi ñu ngi noonu ñu ngi toj station bi ñu ngi noonu di yàq station bi xale yaa ngoogu di toj station Shell bi mu mel ni ñoom bañuñu ci dara ñu ngi noonu ci biir police a ngi reculé Bamba reculel Bamba reculel Bamba reculel affaire yaa ngi takkan naase mu ngi noonu mu doon affaire bu yéeme Bamba ci seen ci image mu ngi noonu dàq ji nañ policiers yi mu ngi noonu yéeme na torop policiers yi daw nañ daanaka manifestants yi daal jël nañ en otage li nga xam ne moo di Auchan bi ak ñu ngi noonu mel na ni policiers yi itam bàyyeeguñu ñu ngi ci kawam ba léegi am nañ accès ci Auchan bi kañ mais ba léegi policiers yi itam bàyyeeguñu ñu ngi seen kaw ndax am na benn oto bu ma seen léegi mu génne ne gis nga niñ koy songe niñ koy songe niñ songe oto bi et c'est vraiment déplorable ñu ngi exprimer seen joie le fait que ñu jóge fi ñu dàq fi policiers yi mu ngi noonu ñoom ñu ngi exprimer seen joie di wax ne mbégte la ci ñoom dañ ko jàppe ne victoire rek mi ngi noonu c'est la situation qui prévaut actuellement ici au niveau des Parcelles Assainies des jeunes vraiment déterminés manifestants yi dajji nañ Auchan bi de ñu ngi koy roñ Sonko moo ñu intéressé rek du Sonko de. xam naa loolu. 60 ans ñu yeew ñu. kañ la ñuy yeewi. 60 ans la ñu yeew 60 ans. 60 ans laa la ñu yeew ñu Sénégal tubaab bi du ñu moom pour chaque jour ñun suñu futur yi. waaye yëpp jàmbur la bu ko taal yëpp jàmbur la toogaay wala aussi demander benn bër nekk ci kaw au fond mbokk yi non seulement lii mooy li fi am ñu ngi noonu seet naa vraiment waa Croix-Rouge ngi doon di daw di jéem a signalé booy ndax courant bi. ça commenté la li doon na lu kéemaane vraiment mu di lii nga xamante ni xew na fi Parcelles Assainies vraiment voilà yaa ngi gis waa jur na mu nekk blessé arcade bi toj moom it téye ay bagages yoo xam ne ci Auchan bi lañ ko jëlee population bi fipp nañu saccagé nañ Auchan bi jël ay denrées foofu ci nekk téye di dox di dem si tel bu Parcelles Assainies jot nañ ko taal ci entrée bi boo leen di seen ci image yi noonu tàkk-tàkk yaa ngi wéy sax ndax fayaguñu ko
waaye ci wet gi li nga xam ne moo di station Shell bi ak Auchan bi également les manifestants ont réussi à les dévaliser ñu ngi koy piller actuellement yaa ngi koy gis noonu ci image yi manifestant yaa ngi romb di gàddu ay produits rek ñii ay keesu canette ñii ay ginaar ñii ay gel ku nekk daal la nga mën a fàggu rek fàggu nga ko di jéem a daw ak moom muy des images inédites yoo xam ne nag situation boo xam ne mosuñu ko gis Sénégal ces dernières 20 ans si on peut dire parce que yi ni mel daanaka 2011 lañ ko gëjoon gis ci réew mi mu ngi dellu sewaat nag mu doon loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu ndax rafetul ci xar kanamu Sénégal bi nga xam ne vitrine de la démocratie la adduna bi yëpp bàyyi leen bët ci wàllu démocratie tey yi ni mel bu fi amee dina doy waar torop torop torop